5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ndeysaan li olof Njaay di wax naan àdduna loo mu jeex loolee mën nañ koo jàngee ci mbirum Ousmane Sonko ci ginnaaw bi nga xamee ni rek ci atum 2017 ba mu nekkee ab député daa taxaw ci assemblée bi nekkal fa askan wi bu daa def ab discours waa Benno dañu daa génn abal ko su paree ñu ñëwaat daa dem sax buy wax ñi koy diglu ay benn la ñuy doon mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñi nekk ci assemblée bi daal ñooy toog di ko diglu mais waa Benno moom ñoom ñëpp ay génn ngir rek ñàkkal ko fayda ngir rek bañ a diglu ay waxam waaye Ousmane Sonko di ko muñ ci atum 2017 ba ci 2018 ba ci 2019 ba ci 2020 ba ci 2021 ba ci 2022 bi ñu nekk nii Ousmane Sonko la mu doon muñ lépp instant bi gis na ko ndax jamono ji kat député yi nga xam ne jamono ji ñu nekk ci assemblée nationale te ànd ak Sonko ñoo ëpp foofu ñi nga xam ne ñoo ànd ak waa Benno te ñu ëpp ci Sénégal yi Ousmane Sonko la ñu àndal Ousmane Sonko la ñu bëgg Ousmane Sonko la ñu wóolu loolee nga xam ne daal Ousmane Sonko daana ko muñ jamono ji mi ngi koy commencé gis wala sax lu ci ëpp gis na ko jamono ji nga xam ne metti woon na li olof di wax naan balaa neex day metti loolee daal mën nañ koo jàngee ci Ousmane Sonko jamono ji Sénégal yi bëgg nañ ko Sénégal yi jublu nañ ko moom muy Ousmane Sonko jamono jooju nag metti woon na suy wax ñëpp ay génn su waxee ba pare nag ñu ñëwaat toog di ko ñàkkal fayda di ko bundu xataal foofee ci assemblée nationale mu nekkoon loo xam ne Sénégal yëpp ñoo ci daa teg seen bët di ko gis kenn mënu ci dara waaye nag jamono ji daal yàlla at na lépp maanaam leer na jamono ji Sénégalais yi yeewu nañ xàmmee nañ ràññee nañ Sonko la mu muñoon nag jamono ji ma ngi koy bëgg a fayeeku jamono ji daal ma ngay commencé gis ay résultats ca muñ yi nga xam ne daana ko muñ. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.